ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. bismillah. mbokk yu tedd yi, tey di altine tombeek 2 fukki fan ak ñeent ci weeru safar, tombeek fukki fan ak yaar ci weeru octobre 2020 ci atum jant bi, bu dee ci ati gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk 1442. fii ci Tuuba al Mahruusa ñu fas yéene dellusiwaat ngir leeral geneen xasida gu bokk ci xasida yi Sëriñ Tuuba yi radiyallahu anhu niñ ko baaxoo defee, te jublu ci rek liggéeyal Sëriñ Tuuba ci taalibe yi gën a xam li sëriñ bi wax ci xasida yi ci kem baati arab yi, ni li ci sëñ bi jublu moom noonu xamuñu ko, te du loola la ñuy jéem a leeral. bëgg taalibe yi bu ñu xamee xasida gi li muy tekk ci baati arab, xam lenn ci maanaa yi dana nekk ak yokk, waaye dana tax ñu gën a sopp xasida yi. ngeen ci ànd ak seenus ndonga Alioune Badara Ndiaye Touba. xasida gi ñu jël tey xasida la gu siiw lool boo xam ne taxul mu gudd lool. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu tënke ko wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu, bo ne ba ci mujj ga nag yokk na ca bi izni rabbihi di ca tagg ñeenti saxaaba yi. xasida gi mooy wajjahtu kulli lil wadudi samadi daa xidmatin lil mustafa muhammadi. xasida gu siiw la, jànk di xasida yi ak kuréelkat yi miin nanu ko, léeg-léeg daañu ko faral di ñaane. particularité bi mu am nag, maanaam xasida gi li mu woteeg yeneen xasida yi mooy Sëñ Tuuba da ciy tudd maami yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. defe naa bariwut ni mu ko defee nii, seetlu ma geneen xasida gum ko def. maami yonent bi alayhi salaatu wa salaam buñ koy lim mën nañ cee lim ba àgg ci 2 fukk, waaye boroom xam-xam yi nag dañ ne 2 fukk yi nag la ca tegee jëm ginnaaw loola moom wóorutut, waaye 2 fukk yi daal lu wóor la. te mooy booy lim maami yonent bi alayhi salaatu wa salaam nga yem ci Adnaan. moo tax boo demee ci mboolem téere yi da nga gis bu ñuy lim lu ci ëpp rek buñ àggee boo fa dañ fay yem. ñenn ña nag danañ jàll, waaye la topp ci ginnaaw nag loola moom nee nañu ak lënt am na ca. mën naa wér mën naa bañ a wér, waaye ñii daal moom wóor na. Sëriñ Tuuba moom wayal na ko nga xam ne yow fi ne boo ko mokkalee buñ la laajee ne la limal ma maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga leen a lim, mën nga leen a lim. te loolu lu baax la, mooy xam askanu yonent bi alayhi salaatu wa salaam. incha allahu rabbi nim tegaloo tamit noonu la ko sëñ bi waye, nim tegaloo nga ne way wi du dëng, ku mu andi rek kooka kajares moo ko jur, kooka kajares moo ko jur ba keroog mu àgg. nga xam ne bu ñuy wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dañ naan huwa abul xaasim muhammad ibni abdillah ibni abdil mutalib ibnu hashim ibnu abdil manaaf ibnu qusay ibnu kilaab ibnu murra ibnu kaabu ibnu lu'ay ibnu ghalib ibnu fihr ibnu malik ibnu nadar ibnu kinaanata ibnu xusayma ibnu mudrika ibnu ilyas ibnu mudar ibnu nizar ibnu maad ibnu adnaan. foofu lañ koy yamale.
sëñ Tuubaa nag noonu la ko tegalee ba mat nga ne boo ko mokkalee non seulement yaa ngi jàng xasida gi waaye tamit yaa ngi mokkalaale maami yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba man caa lim ñaar fukk loolu tawfiix gu rëy la kon da koo tënke nag alquran waaye ni mu ko tënke tamit ak kiimaanu sëriñ bi da cee feeñ maanaam ni mu amee xikma ndax dafa jël aaya alquran bi wala boog alquran ji nga xam ne day suñ borom day wax naan wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi maanaam gàncax gu baax suuf su baax moo mën a génne gàncax gu baax suuf su baax suuf soo xam dañ ko engrais lu ca war a nekk ci ay xeetu ingrédients yëpp nekk ca suuf soo de boo ca jixee dara ngir mu nangu njima rafet loola baax loolu dana yomb lool waaye ku ne xam ne li ñu tuddi xadara ak dëmmi may gàncaxuk sën day gis nga lu mën a meññ la waaye nag dodul baax ndax lépp boo xoolee ca taat wa rek ay sobe ñoo fay nekk lii lu mu ci jublu liñ ci mën a dégg mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu baax ak ni mu teeye noonu yàlla ci ay maam yu baax yu teey yoo xam ne ñoom ñëpp ay kilifa lañu ay njiit lañu ci la ko yàlla jaarale kon nit ku baax rek lu ci ëpp cosaanam boo ko toppee day baax loolu nag du saasu ne yàlla mën naa dogal nit xaw a doy waar lool gis nañ yonant yoo xam ne seen baay ay yéefar lañ comme yonant yàlla Ibrahim gis nañ yonant yoo xam ne seen doom ay yéefar lañ akay kon du règle générale ñu dugg ci xasida gi bala ñoo sori mu ne bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala nabiyihi alkarim mu tàmbalee ci turu yàlla mu ne wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla taala yàlla mu kawe mi ala nabiyihi ci yonantim ba alkarim bay aji tedd sant yàlla julli ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam daane wal baladu tayibu dëkk boo xam ne dëkk bu teey la wala nga ne suuf soo xam ne suuf su teey la yaxruju dana génn nabaatuhoo gàncaxam ga moom it daal di nekk loo xam ne lu teey la jëf ju baax lu baax rek moo cay génne lu baax rek moo cay génne askan wu rafet danañu njort ne lu rafet rek moo fa war a génne bu fa leneen génne day loola kon dafa chaz dafa jaarut yoon wala fi naan kéwal du tëb doom ji bët léeg-léeg nag bi jamono yàqoo léeg-léeg loola am ci coobare sunu borom subhanahu wa taala sëñ bi ne wajjahtu kulli lil wadudi samadi za xidmatin lil mustafa muhammadi wajjahtu jëmale naa kulli sama lépp lil wadudi jëme ko ca soppaakoon ba as samadi kadi ko ñu jëmale aajo yépp te mooy sunu borom saa xidmatin di boroomuk liggéeyal lil mustafa ñeeli yonent bi muhammadi te moo di saydina muhammad alhamdu mboolem xëy di cant yi wa shukru ak ngërëm maan mboole seen lillahi ay saxla ñeel yàlla ala nabi ca yonant ba wala di abdillahi te moo di doomi abdillah ja mu ne maa ngi jël sama lépp di ko jëmale ci suñu yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom yi nga xam ne mooy alwaduudu mooy as-samad alwaduud mooy aji sopp ji soppaakoon ba ki nga xam ne day bëgg ay jaamam yu baax waaye ay jaamam yu baax dañ koy bëgg yàlla mi nga xam ne bokk na ci ay turam as-samad qul huwa allahu ahadun allahu samad mbir yëpp ca moom la jëm waaye nag dama cee boole liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla laa def muy sama borom moom rek laa bëgg moom rek laay wut waaye damay jaar ci buntu ba mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ngërëm yëpp ñeel na yàlla ndax lan xanaa may gii mu ñu may yonent bu tedd bii te moo di doomi abdullahi ji gis nga muhammad ibnu abdullah kon ñëw na foofu mu ne an xalibu danaa wëlbatiku lillahi jëm ca yàlla bi dikri ànd ak téere bi alxakim bari bu ñu xereñe ma an nabi ànd ak yonent bi wala di abdul mutalib te moo di doomi abdul mutalib mu ne ci yàlla rek lay jëm ànd ak alquran waaye ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne abdul mutalib mooy maamam arab bañut loolu arab day faral di wax koo xam ne sa maam la nga ne doomam dañ koy faral def ni ki doomu aadama yi da ngay dégg ñu ne ñun ay doomi aadama la noonu ku ne xam ne ne aadama du sunu baay sunu maam la arab da koy def ku ne abdul mutalib moo ko jur gis nga ñëw na mu ne baddada tasaare na lii ñeel ma chamla aduwin mbooloom am noon ay noon xaashimin yu aji tooñ kan moo leen tasaare rabbi saa borom waaye ma ngi ko defee bi jaahil Mustafa ci daraja yonent bi ibni hashim may doomi hashim gis nga ko hashim moo jur abdul mutalib suñ borom sama noon yi nga xam ne dañ ma doon jéem a tooñ
lu ne ñu def ma ko ci lu ñaaw moo ma musal ca noon ya borom bi tasaare leen ñu wasaaroo ñoom noon ya ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Hashim mii maamam la mu teg ci ne jaada tabe na jaada may na lii ñeel ma rabbi saa borom bi nawaalin ci ay may yoo xam ne xadd anaaf yëkkatiku nañu bil muntaxaa ci daraja yonent bi al muxtaari kadi ku ñu tànne min abdil manaaf ci giiru ko abdul manaaf suñ borom jox na ma ay tuyaaba yu rëy yu kawe yoo xam ne mi ngi ma ko joxe ci barka bi yonent bii nga xam ne ñi ngi ko tànne ci giiru ko abdul manaaf nga abdul manaaf moo jur Hashim moomu mu daal ne istajaaba nangu na du'a iya samay ñaan bil maxfi yi ca lañu nëbbu kan moo ko nangu rabbi ya saa borom bil muxtaari ca darajay kañu tànn min xusay yi ci xusay ba tey maam yonent bi la moo jur abdul manaaf suñ borom nangul na ma samay ñaan ci barka bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yoo xam ne am na ci yoo xam ne du feeñ mukk yowmal xiyaam rek lay feeñ ci darajay yonent bi nga xam ne ba tey xusay maamam la moo jur abdul manaaf asaluhu danaa ko ñaan moom yàlla naylal mun a am mébédiya bilastilaab ci ludul ak foqati ci ludul ak nangu wala xuruurin du caaginu ak woru bin nabi yi ci barke bi yonante ba ibni kilaab kay doomi kilaab ba léegi ba tey kilaab moom yi moo jur xusay mais nga xam ne moom la ñu weesu woon mu ne saa borom subhanahu wa taala nangul na ma wala boog may na ma ay may yoo xamee ne du ko nanguwaat may na ma ay may yoo xam ne istilaab mooy foqati di ko nangu do ca amaat ak woru tamit do ca am luy ak woru mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne day yor lu mel ne ay may waaw di wérdu muy xelli ay meew wala lu ne mu di ko def nga def ne lii kiimaane fekk loolu ak jaay la sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun kon bul defee ne rek koo gis muy def lu nuru ay kiimaan rek kooku da ngaa war a dem ci moom déedéet seytaane day faral di def loolu wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum seytaane moom it am na lu xaw a nuroog ay kiimaan loo xam ne da koy jaxase ni yàlla amee ay waliyu di lañ jox ay kiimaan seytaane yi ba tey dañuy def lu mel noonu su ko defee nga defee na nag léeg-léeg nga gis benn waay toog ca télé ba di def lu xoromu di nga jog ci ab taal wala nangam te fekk lépp mbirum jabar la mbirum seytaane la kon nag suñ borom ma may yi ma may loolu istilaab du ci am dem bam yàgg mu yàqu wala boog mu nekk ay wor moom mi nga xam ne yonent mi ngi ma ko defale ci daraja yonent bi nga xam ne nag mooy doomi kilaab gis nga ko mu ne lii judd yàlla nag ma may bi xayrin ci aw yiw wak fi nii ta nga musal ma madarratan ay lor rabbi yow saa borom bi jaahil mujtaba ca darajay kañu tànn ibni murra te kay doomi murra gis nga murra mu jur kilaab ma ne suñ borom yàlla nag ma may ay yiwu rëy te nga musal ma mboolem xeeti lor yi ci barka bi yonent bii nga xam ne murra maamam la tayyib yàlla na nga teyal fu aadiya sama xol bi rawdi saabin ci tàggatal ma mboolem lu jafe woon lii ñeel ma abadan ba faw bil muntaxaa ca darajay kañu tànn ibni kaabu kay doomi kaabu nga ko kaabu moo jur murra suñ boroom yàlla nag ma defal xol bu teey bu sell bu mucc ci mboolem xeetu gàkk-gàkk yi te lépp lu jafe nga tàggatal ma ko ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne doomi kaabu la maanaam ab sëtam la yàlla yow yàlla yaasal arsi yow mi boroom aras wala kursi yi ak kursi yu muy ñaari bare bi suñu boroom salli yàlla na nga dolli xéewal bi taslimin gu ànd koog dollee musal alal lu ay yi ca kojug lu ay yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom maa ngi lay ñaan ci barkeb maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay boroom aras ak kursi yu muy yaari barab yoo xam ne bokk na ci ay barab ay xadara yu tedd yoo xam ne jàng nañ ko ci alquran ba tàyyi wasi'a kursiyuhu samawati wal ard ak istawa ala al arsh maa ngi ñaan yàlla na nga def salaatu salaamu ci ki nga xam ne ko jóg lu ay la mooy lu ay bokk na ci ay maamam mu ne yaa rabbi yow saa borom suq lii yàlla na nga màng jëm ci man yàlla na nga ma jox yàlla na nga jiital mu jëm ci man jumlatal mataalibi mboolem la ñuy sàkku bila xisaabin ci ludul ak xisaab bin nabi ci barka bi yonante bi ibnu Ghalib kii doomi Ghalib suñ borom mboolem lu may sàkku ci yow lépp nang ma ko jox te xisaab bu mu ci am nag nang ma ko jox rek ngir say ngëneel bul ma ko jox ba noppi di ci seet leneen ci barke doomi Ghalib badiu yow yàlla yow mi nga xam ne yaa iji fent ja saxir li yàlla nag ma tàggatal kulla shahrin wépp weer wa kulla yawmin ak bépp bis bin nabi ci barke bi yonante bi ibni Fihri kay doomi Fihr yaa xayra nasirin yow ngën ji aji dimbalee wa xayra malikin tey ngën gi aji moom unsur yàlla nag ma dimbali wa malik ne ta nga jox ma ta nga moomale ma la ma bëgg bibni malikin ci doomi malik
daana suñ borom yow mi nga xam ne yaay tàggat lépp lu la neex yow mi aji fent ji badiu samawati wal ard jàng nañ ko weer wu nekk yàlla na ma ko tàggatal ma bis yi nga suhuuri wa ayyaami gadat li shawahidun jàng nañ ko ca asiru weer yeeg yëpp suñ borom da ko tàggatal ba dañ koy seedeel ëllëg yowmal xiyaam ne moom mii kat ab jaam bu yàlla la woon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla nanga ma leen tàggatal yow suñ borom yow mi nga xam ne yaa mën a dimbalee nanga ma dimbali yow mi nga xam ne yaay maye nanga ma may ci barke bi yonent bii nga xam ne bokk na ci ay maamam Malik xabiati samak denc wala sama biir mbir wa izzati ak sama tedd nga wa nadri ak sama nëtax kaw nu ko lii mooy nekk gi nga nekk di ma ñeel yow yàlla kon nag fali yëkkoon yàlla na nga ma nekkal bi nadri ci barkeb ka nga xam ne bokk na ci giirug nadr mooy nadr maamam la suñ borom sama zahir sama baatin sama daraja lépp lu may ndamoo daal mooy ànd gi nga ànd ak man kon nag bul dañ mukk di ànd ak man ci barkeb yonent bii nga xam ne nadr bokk na ci maamam rud lii yàlla nag ma tàggatal al ida noon ya wali yi xëpp ta nga may ma jinaanatan ay àjjana bil muntaxa ca daraja yonent bi al muxtaari kadi ku ñu tànne min kinaana ci giiru kinaana saa borom yàlla nag ma tàggatal noon yi ta nga may ma ay àjjana jinaana am na téere yu binde junaana waaye junaana moom jàpp naa ne ab yàq lay doon wala bokkoon xawma lu muy firi waaye jinaanatan daal mooy jamxu janna mooy ay àjjana ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sët la ci kinaanata banu kinaana dañ koy wax julli yàlla nag ma may yàlla nag ma tabeel mooy yàlla nag ma may bi maa ci loo xam ne uniiru danaa leerale bihi ca may googa xaymatan ay dëkk wala ay kër xayma bu ñu ko waxee mooy lu ñu defar loo xam ne du ab tabax moo xam bant lañ ko defee wala ñu bari miin nañ xayma wa xayraha ak ludul moom bi man ca ka nga xam ne adaa xusayma wala nga ne adaa leeral na dañ fee dagg ak ngir way wi xusaymatan banni xusayma bokk na ci ay maamam saa borom yàlla nag ma may goo xam ne dinaa ci mën a leeral ay dëkk dinaa ci mën a leerale nit ñi may goo xam ne dinaa mën a gindi nit ñi dinaa ci mën a gindi ay dëkk ak i barab ci barke bi yonent bi nga xam ne moo leeraloon xusayma ba nii xusaymata maam yonent bi buñ leen di tudd di leen fonk di leen xam lépp kat yonent bee tax bu du toon yonent bi daanaka kenn du leen lijjanti kon yonent bi giir gi mu bokk askan wi moom moo tax ñuy fonk askan wi ak di leen jéem a xam kon nag moom moo leen leeral naj yàlla na nga musal janaa bi sama wet min jiwaari mushrikatin ci dëkkaaleeg ay bokkaalekat yu jigéen wa mushrikin ak bokkaalekat yu góor waaw kay mushrikatin mooy aji bokkaale ju jigéen mushrikin mooy aji bokkaale ju góor bil Mustafa ca darajay kañu tànn ibni mudrika kay doomi mudrika barik li yàlla nag ma barkeelal allahuma yàlla fii xiyaas yi ci sama natt bi man ci yonent ba nga xam ne jaaltahoo yaa ko defoon diya Ilias yi muy leeruk waa Ilias bokk na ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom lépp lu nekk sama wet yàlla na nga ko musal ci jaxasoo wala jéem a jonjog koo xam ne ab bokkaalekatu yàlla la muy góor muy jigéen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi sëtu mudrika waaye suñ borom yàlla na nga barkeel sama nattale lépp lu ma nekk nattale ko ba defee ne ak njub la rek wala lu mu mën a doon yàlla na nga ko barkeel wala samay gis-gis ci daraja yonent bi nga xam ne yaa ko defoon muy ak leer goo xam ne dafa leeral njabootuk Ilias mi maamam la moo jul mudrika ma li weesu woon kon yonent bi mooy seenuk leer loolu la waxoon rek ne bi man addaa xusayma ba tey benn maanaa bi la unsur yàlla na nga dimbale janaa bi samag wet inda sayrin fa tukki ba wa xadar ak teew ga sayr lim jul mooy ab tukki rek day firi ab dox wa qarrib nii ta nga jege ñeel ma làkk jëm ci yow bi jaahib ni mudar ci daraje doomi mudar ja tafaddalan yàlla na nga gënal alee ci man rabbi yow saa boroom an uzaara ba def ma siyaare fii ka ngir sa jëmm ci yow wa fii xayra wala ak ci ngën gi mbindeef nuuri nisaar kay leeruk nisaar ba tey maamam la suñu boroom yàlla nag ma dimbali moo xam damaa nekk ci tukki wala damaa nekk ca dëkk ya da nga jegeñal ma sa bopp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy doomi mudar te suñ borom yàlla nag ma defal ay ngëneel yoo xam ne nit ñi dañuy ñëw di ma siyaare di sàkku ci man barke waaye nag ngir sa jëmm ak ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke bi yonent bi nga xam ne mooy nuuru nisaar ba tey maamam la seen askanam mooy seenug leer hadayta nii jubal nga ma de yaa xayra haadin yow ngën gi aji jubal xadd waada yoo xam ne dige na an jasta matal nga wëyal nga lii ñeel al waada dig ba nga ma digoon bi afdali maat ci barkeb ci gën ci banu maat suñ borom yow rek yaay aji jubale yaa ma jubal ba ma tego ci yoon la
digoon nga ma ab dig ba defal nga ma ko ba mat sëkk ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wahabtali may nga ma fadlan ngëneel ilal jinaane ba kerek àjjana yarfa'u boo xam ne dana yëkkati kulli sama lépp bin nabi ci barke bi yonante bi al adnaane kay ko jugo adnaan gis nga foofu la yam suñ borom yaa ma may ay may yu rëy yoo xam ne doo dañ mukk ba keroog may tàbbi àjjana te yaa yëkkati samay mbir yëkkati sama lépp ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ko jugo adnaan maanaam adnaan maamam la kon adnaan moom laa la wax ne la borom xam-xam bu ñuy lim ñoom foofu lañ koy yemale mu yokk ci nag bi izni rabbihi ji bi izni rabbihi ji mooy ci ndigalul sunu borom gis nga ko xam nga nee naa la léeg-léeg nit mën naa nekk nit ku kàccoore ba noppi am askan wu baax léeg-léeg nit mën naa nekk nit ku baax ba noppi fam soqi koo duñ baax moo tax suñu borom teg ci bi izni rabbihi wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi suuf daal bu baaxee bu neexee suñ borom gàncax ku baax moo cee juddoo loolu mooy li ñu xam mooy régal bi waaye nag mën naa am chaz mën naa am lu jàdd mu daal ci indi saxaaba yi daal ne barakatu siddiqi ñaari barke yi aboubacar siddiq wal faaruqi ak sayidna omar mooy katàqale dëgg ak fen jaamiatal majmu'i ñoom ñaar day ñooy aji boole mboolem lañu boole wal mafruuxi ak la ñu tàqale sayidna omar la wax nag sayidna aboubacar siddiq ñoom ñaar day seen ñaari barke yi dajale na mboolem lu dajaloo mboolem tuyaaba ju yàlla dajale wala tuyaaba ju yàlla tasaaroo maanaam am nañ ay ngëneel yoo xam ne kenn amu ko am nañ ay ngëneel yoo xam ne daanaka boo boolee ngëneel ya weesuwoon yëpp mën nañ ko waabale am nañ ay ngëneel yoo xam ne ngëneel yu dajaloo la am nañ ay ngëneel yoo xam ne ngëneel yu tàqalikoo lañu loolu boo demee ci yeneen xasida yi nga xam ne bu leen tuddee day tudd seeni may loolu mu yàgg nañ ko wax ama abou bakri ni siddiqi ngam doon wax fee ak ama abou xafsinil faaruq ku ci nekk mu di la wax loolu leeral nañ ko foofa akrama teral na rabbul arsi yàlla mi borom aras kan la teral tan nuuray ni sayidna Usmaan mi borom ñaari leer yi moo dencoon ñaari doom yonante bi sallallahu alayhi wasallam wa walida sibtay ni mu teralaale waajuru ñaari sëti yonante bi muy xasan ak xuseyn fi daare ni ci àdduna ak alaxira suñ borom moo teral sayidna Usmaan moo teral sayidna Ali mi nga xam ne moo jur ñaari sëti yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñuy ahlul bayti zabat dàq na sahabatu nabi sahaaba yi yonante bi al atqiyaa yi ña di way ragal yàlla dañoo dagg iggi ngir way bi alayhim yàlla na doon lay nekk ci ñoom sahaaba yi ridwaanu ngërëmal yàlla ñan la sahaaba yi dàq majral ashqiyaa yi yoonu way bew ña jaaruwaayu way bew ña ñi nga xam ne ay nit ñu bew lañu sahaaba yi ñu leen dàq tasaare leen yàq seenu yoon nafa dàq na al lainu seytaane man yàlla mi nga xam ne wala man yonante bi nga xam ne loxoo ñe la ko xay suumun ak jiitu maal ida ànd ak noon ya xay suum mooy njiit rek fa junduhum mboolem kuréelu seytaane mahzumu ñu gañe lañu ñu dàq lañu gañe leen ñu tiitloo leen suñ borom subhanahu wa taala ci barkeem moo def yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu dàq seytaane dàq ay noonam te moo di yéefari ñu nekk ñoo xam ne mahzum ñu not lañu gañe leen rafa yëkkati na ahlu badar waa ahlu badar muy sahaaba yi ak malaaka yi ahlu badar am na ay sahaaba am na ay malaaka yëkkati nañu al islaam diine islam wa zaxsahu ñu soril al fujjaara saay-saay sa wa walaam ak lëndëm ga suñ borom ci kàttanam moo def waa ahlu badar ñu yëkkati drapeau l'islam dàq seytaane dàq yéefar ya ba noppi jëli fi ak lëndëm ak weddi yàlla baa wëlbatiku na bi ma ànd ak loo xam ne yosu uxoo dana ko metti kan la alxannaasu fexekat ba alxannaasu seytaane ak iblis wa surata bégal nañu man ka nga xam ne anaaxa saxal na anna wala boog man ka nga xam ne anaaxa saxal na annaasu nit ña lëxoo ñu jëm ca wala anaaxa sax na annaasu nit ña lëxoo jëm ca yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo dàq seytaane mu échec seytaane ndeysaan lam doon yaakaar amut mu dellu wane ginnaaw ànd ak lu koy metti waaye moo bégal nag yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo saxal nit ñi moo leen saxal ñu jëm ca yàlla anaaxa day firi saxal na mooy istaqarra wala istaqarrahum wala saxal na leen su boobaa nag annaasu ndax kon day nekk annaasa wala déet wala wasurra bégalees na man yonante ba nga xamee ne anaaxa sax na annaasu nit ñi lëxoo jëm ca yàlla wala lëxoo jëm ca moom lépp mën na koo firi wallahu aalam ku ci am maanaam mu gën a leer ñu jàpp ko kon baana feeñ na lanaa ñeel ñu at tawxiidu wéetal yàlla wal fiqhu ak fiq maa tasawufin ànd ak tasawuf bi man ci barke bi yonante bi nga xam ne not na idaana sunuy noon hadiyatullaahi hadiyee yàlla wala gindig yàlla al wadoodi kay
kadib soppaakoon as-samadi kadi ka ñu jëmale aajo ya ab xat desal na xayaati sama dund bin nabi ci barke bi yonante bi Muhammad mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na léegi am nañu tawxiid ju wér am nañ fiq bu wér am tasawuf bu leer naññi loolu ñu ngi ko jëlee ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci barkeem la ma yàlla notale samay noon saa borom ci tawféexam moom mi nga xam ne mooy alwadud di asamat te foofu la tàmbalee woon gis nga ko ba mi doo ko tàmbali alwadud di samadi alhamdulillah wajjahtu wajhi lil wadudi samadi foofu la tàmbalee woon wajjahtu kulli boog maa ngi jégalu wajjahtu kulli lil wadudi samadi foofu la ko jeexale hadiyatullahil wadudi samadi kon ci tawféexu yàlla mi nga xam ne mooy alwadud mooy as-samad yàlla ci la desele sama dund ndax moom du faatu ndax nee naa nit bu fekkee ne dafay nekkal yàlla kooka bu demee ba jëmmam nekk fi kooka faatuwut waaye nee na loolu yàlla mi ngi ma ko may ci barkeb kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi tedd yi lii mooy liñ doon jéemantu lépp lu ci jub wala mu rafet wala nit ñi jariñu ci nañ ko sante borom bi subhanahu wa taala xam ne ci moom képp kese rek la lu ci dëng wala maanaa mi matut wala muy njuumte ci firi mi wala maanaa mi loolu moom matadik doomu aadama la in uridu ila al islaha ma stataatu wassalaamu aleykum wa rahmatullah allahuma salli ala muhammadin wa ali muhammad